bismillah kon ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi ci suñ jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def jamono bu nekk rek ci waxtu yi insha allahu taala tey ñu ngi dikkaat ak yéen ba tey rek ci xew-xew yi nga xam ne suñu borom mi ngi koy nettali yahudi te seeni maam defoon ko muy wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dund ak yonente bi di leen fàttali seen jëfi maam bëgg rek ñu moytu bañ a mel ne seeni maam wa iz axasna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tuura xuzuu maa aataynakum bi quwwa wa dhkuruu maa fiihi la'allakum tattaquun wax na dëgg mu ne wa iz axasna fàttaliku leen ba ñu jàppee kóllëre ñun yàlla ba ñu jàppee ñun yàlla misaqakum suñu kóllëre ak yéen te fekk ñi muy wax ñoom seen maam ñoom ñoo defoon loolu waaye li alquran di wax ñoom xam nañ ko mooy war a faxnaa te ñu yëkkati fawqakum ci seen kaw ak tuura doj wax ne leen xusoo jàpp leen bu baax maa li nga xam ne aataynaakum jox nañ leen ko tëye leen ko bi quwwatin ak doole jàpp leen ko bu dëgër a dëgër wadkuroo te ngeen fàttaliku mooy te ngeen jéem a xam maa lépp loo xam ne fii nekk na ci la'allakum ndax xañ na yéen tattaqoon na ngeen ragal yàlla loolu mooy bi nga xamee ne suñu borom digaloon na Moussa muy def xalwatum boobu wéet def jaamu yàllaam yooyu mu doon def ci ñeent fukki fan yooyu suñu borom da ko ca diggoon tawraat loolu mooy wa iz axasna misaaqakum te boo diggoon tawraat boo xam ne ni mu ko diggoon Moussa li la ko diggoon ñi Moussa àndal nga xam ne tawraat kon dafa wàcc ngir mboolem ñi àndoon ak moom ñëpp ngir bu noppee ci xalwatum yooyu suñu borom jox ko téere boobu te it suñu borom noonu la ko defee ba mu noppee noonu la ko joxe téere boobu di tawraat ca la ko suñu borom doon waxee ca suuratul A'raaf naan ko yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami kon nag faqus ma aataytuka wa kun min ash-shaakiriin wa katabna lahu fi al-alwaax min kulli shay'in maw'izatan wa tafsiila li kulli shay'in nag ne ko kon nag faqusha bi quwwa wa amur qawmaka ya'xuzu bi ahsaniha sa uriikum daaral faasiqiin waaw la ko suñu borom joxe téere boobu nga xam ne mooy tawraat ne ko tànn naa la ci nit ñi tànn la it ci def la bi yonente jox la sama risaala ak sama kàddu wax ko ne ko kon téye ko bu baax te nga sant yàlla téere la boo xam ne bindal nañ leen ci lépp lu ngeen aajowoo loolee nag mooy li nga xam ne bi ko yonent yàlla Moussa andee dafa bari ci ñoom ñu gàntalu lànk duñu ko jéem a xam te itam duñu ko jëfe suñu borom nag xoppoon leen ci xopp mu doy waar muy yëkkati doj wu mag a mag mu tiim leen ba ñoom ñëpp ñu tiit jaaxle Moussa ne leen bu ngeen nangu te jël téere bi day jéem koo xam ak jéem koo jëfe suñu borom dana wàcce ci seen kaw doj wi ma way staltaqana al jabala fawqahum ka annahu dhullatun wa zannu annahu waaqi'un bihim nga ne moom wóor na leen lii moom buñ ko nangu te def rek doj wi dana wàcc ci seen kaw ah ñooy leen moom day xuzuu maa aataynaakum de bi quwwatin wa dhkuruu maa fiihi la'allakum tattaquun su ñu war a daal di téye lii ñu leen jox bu wér te jéem koo xam ca lañ daal di tiite nag xam ne buñ moytuwul rek daju daanu ci seen kaw ñoom ñëpp ñu door nangoo deltu ginnaaw loolu suñu borom mi ngi koy fàttali kon naan ko ba day fàttaliku leen bañ jàppee te seen maam yooyu kóllëre rek jox leen téere te ba téere ba ñëwee ñu lànk ne duñu ko jëfe waaw te téere bi ñoom ñoo ko laajoon ñoo ne kon faaw nga wàcceen ñu ak téere ba ko suñ borom indee nag ñu bëgg a fetteerlu suñ borom xupp leen ci doj woowu mooy wa rafa'naa fawqakum at-tuura xuzuu maa aataynaakum bi quwwa wa dhkuruu maa fiihi la'allakum tattaquun loolu moo indi mu koy tuddaat di ko fàttali wa iz axaznaa miisaaqakum wa rafa'naa fawqakum at-tuura xuzuu maa aataynaakum bi quwwatin naan leen wa dhkuruu maa fiihi la'allakum tattaquun suñu borom jàll ne suma tawallaytum min ba'di daalik teewul sax ginnaaw ba ngeen dëdduwaat telluwaat rek ci caay-caay ñu bari ci ñoom dañoo mujj rek fetteerluwaat te day walawlaa fadlullahi bu dul ko na ngëneelul yàlla alaykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem kon giñ na ne la kuntum da ngeen nekk minal xaasirina di bokk ci ñi nga xam ne ñu perte la ñu doon mu ne bu doon ko nag yërmande yàlla njëggalante yi al ko rek ngeen def faw yow moom daanaka rek dégg ndigal moom daa mel daa xëy mu gont daa mel ni nga digal lañu bañ loo leen digal daal faaw rek danañ ko may
su borom jàll ba tey di leen fàttaliwaat ba tey loo xam ne ñoom xam nañ ko wa laqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan qaasiin wa laqad alimtum xam ngeen bu baax a baax allazina ña nga xam ne atadaw ñoo jalgati woon minkum te bokk ci yéen muy seen maam yooyu fi sabti ci bisub gaaw fa qulna te ñu waxoon ñun yàlla ne leen lahum ñeel leen ne leen koonoo nekk leen qiradatan di ay golo xaasiin yi di way torox loolu xam nañ ko dafa am ci seeni maam ñoo xam ne yàlla daf leen a tere woon napp jën ci bisub gaaw napp jën ci bisub gaaw dañ leen koo tere woon ne leen bis yëpp nag mën ngeen a napp waaye bu gaawu jotee moom bu kenn dem ci tefes gi ngir ne day wut jën am na tu moom day mat yàlla bi ñu leen nattoo ci gaaw bi dafa toll gaaw bi bu jotee jën yi dañuy ñëw lool ba jege jën yi dañuy bari lool ci tefes gi mel na rek dañ leen di ñaawal ba noppi amoon sañ-sañ ci napp ko te bu gaawu jàllee ba bis yi nga xam ne sañ nañoo napp ñëw boobaa jën yi day mel ne dañ leen di réer ci géej gi pour nga am jën su boobaa day jafe lool waaye bis biñ leen tere moom bu jotee rek jën yi ñëw ba ci tefes gi fees si dal te duñ ko sañ a napp bañ demee dem mel ne mënatuñ ko muñ nag ñu mujj rek gas ay kàmb ci tefes gi biir tefes gi ci lañ gas kàmb yoo xam ne léegi bu jën yi biringoo ba tàbbi ci rek ñoom duñ mën a génnaat xaw fa la ñuy des ci biir kàmb ga xam ne ci samedi ji léegi noonu la ñuy def gas kàmb yi ci tefes gi rek jën yi di ci tàbbi bu ko defee duñu am doole yi mën a tëb génn su ko defee nag ñoom bu ñu xëyee ci dimanche ji nag daat koy mën a jël bu ñu xëyee ci dimanche ji daat koy jël buñ ko defee seen morom yi waar leen ne leen yéen li ngeen def bokkut ak li yàlla digle yàlla nee na samedi bi moom nañ ko muñ rek te li ngeen def moom napp samedi rek a yem ndax ci samedi bi ngeen leen téye woon su ngeen leen bàyyi woon ñu dellu ñoom ñu lànk ne déedéet ñun daal en tout cas lu mën a xew dimanche lañ ko jël waaw ñun daal dimanche lañ jël suñuy jën xam nga loolu nag moom daanaka boo koy xool du waxee dara liñ leen di wax dëgg la nga xam ne noonu la ñuy def dëgër bopp lool rek ñu wax ñu ne ñun daal dimanche lañ ko jël suñuy jën daal dimanche lañ ko jël ah yàlla tam alag leen ci loolu moo tax suñu borom ne faqul naa ñu wax ñun yàlla lahum ñeel leen ne leen koonoo nekk leen qiradatan di ay golo xaasiin yi di way torox nga xam ne ñu suñu borom soppi woon ay golo lañ fii ci àdduna muy lu xewoon lu wér dëggantaan ñi nga xam ne ñoom ñii muy waxal am na ci ñoo xam ne ñoom la seeni maam defoon loolu ba foofu la suñu borom mu jëm ñoom soppi leen ay golo nii ba tax ne fa ja'alnaaha nakaalan fa ja'alnaaha ñu def mbugal moomu ñu leen def nakaalan muy toroxtaange muy mettital lima bayna yadayha wa ma xalfaha lima ngir ñeel képp koo xam ne rek bayna yadayha mooy ak képp ku ñëw ci seen kanam wa ma xalfaha ak mboolem la ko fekke woon ak la ci seen ginnaaw maanaam lima bayna yadayha wa ma xalfaha maanaam mooy suñu borom def ko mu nekk mbugal ci ñoom waaye nekk tam ak waar mooy mawa'isa boobu muy wax nekk kimtaan ci ñu dundoon ak mbir ma fekk ko ak mboolem ñu ñëw ci seen ginnaaw nga xam ne mboolem loolu la muy yàgg-yàgg ba day histoire bi mi ngi fi ñu di ko nettali ba ñun ñi jot ci di ci yéemu di ci waaru ci suñu borom mooy lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa maw'izatan mu nekk tam ak waar lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ragal nañ yàlla nga xam ne ñun julli ñun tam dañ ci waaru di ci yéemu te xam ne yàlla ma defoon loolu ba tey mi ngi koy man su ko sooboon tey jii rek ñun buñ ko mayee mu def ñu noonu bu ñu deful noonu mën na naneen ak naneen te ba tey ñu ngi gis mu di ko def moo tax mu ne fa ja'alnaaha nakaalan ñu def ko mu nekk ak mbugal di mettital gu metti ci ñoom waaye nag làmbawaale ak jàjj ko waar li maa bayna yadayha wa maa xalfaha ci ñu njëkk a teewoon dund ko ak mboolem ñu ñëw ci seen gannaaw suñ borom subhaanahu wa taala ba tey mu jàll di nettali wa is qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxisuna huzuwan qaala a'uuzu billahi an akuna min aljahilin mooy ne wa is qaala fàttaliku leen ba waxee Muusa li qawmihi ñel aw nitam ne leen inna allaha naka yàlla ya'murukum mi ngi leen di digal an tasbahu ci ngeen rendi baqaratan aw nag qaalu ñoom ñu tontu ko ne ko atattaxisuna ndax danga ñoo jàppe léegi nag
xusoon ab yëjjukaay ndax daal léegi nag moom dara desiriwul di ñu reetaan ñun ñi nga am suñu jaaxle wax la ko nga naan ñu rey leen nag liñ lay laaj ak reyu nag ana lañ leen séq ban relation moo leen boole ngir nga xam loolu mooy ñoom dañoo amoon ko faatu dafa am benn waaye boo xam ne dañ koo rey rek am nit ñoo xam dañoo xëy rek fekk ko ci seen buntu kër mu dee te xamuñu ko rey kooku nag dafa defoon nit ku am alal dafa bari woon alal bàyyi woon na nag koo xam ne doom la ci moom ndax magam moo ko jur doomu baayam moo jur xale boobu kooku nga xam ne nag léegi borom alal ji bàyyi bu ndaw la ci moom moo ko rey ngir rek bëgg a teel a doon alalam nga xam ne xam naa yàkkamte rek ak bëgg alal moo ko yóbbee loolu gis na ne mbokkam la moo xam ne bàyyiwul doom tey bu faatu woon alalam dana mujj ci moom tax mu rey ko ba mu ko reyee nag bëgg a mucc ca tuuma ji ak kenn du ko xam daa tax mu gàddu ko ba ci yeneen buntu kër mu daal di ko fay bàyyi ñooñu ñu xëy rek gis mu daal di faatu nekk ci buntu kër yi ñu naan ñiyee ko rey ñu koy jiñante kenn ku ne naan moroomam a ko rey ba mu naroon a indi jafe-jafe bu bari ci seen biir ba nee nañ egg nañ ci doon ci bëgg a reyante ngir kan moo ko rey ñu jaaxle nañu ne yéen nañ dem ci Moussa nag léegi wax ko ngir mu laajal ñu boroomam mi ba xam kan moo rey kii biñ likkee nag ci leen Moussa wax ne suñ boroom nee na ngeen rey aw nag nga xam ne nag wi buñ ko reyee rek ci la mbir mi war a feeñe ndax suñ boroom di leen digal da ngeen rey aw nag su ko defee nag wi lu bokk ci nag wi ngeen jël ko dóor ko ki nga xam ne moom moo faatu su ngeen ko defee dana dekki wax kan moom moo ko rey mel na ñu rey aw nag jël tànk ba wala geen ba wala dara lu bokk ci nag wi rek suñ ko dóoree ci nag wi léegi suñ ko dóoree ki faatu woon dana dekki wax kan moo ko rey waaye nag ni Moussa waxee ñoom ne leen rey leen aw nag rek ñoom looloo leen yéem ñu ne ko ñun ku ñu rey ñu bëgg a xam kan moo ko rey nga jekki dañuy rey loo aw nag loolu daa wuuteeg li ñuy laaj ñun ndax nag léegi da ñoo jàppee daal su nit koo xam ne ko dañoo war di yëjjoo ka reetaan mooy leen man day a'uzu billahi an akuna min al jahilin moo tax qaala mooy leen a'uzu maa ngi muslu billahi ci yàlla an akuna ci may nekk min al jahilin di bokk ci way réer ñi nga xam ne loolu firnde la ci ni ñoom ñi ay jaahil lañ ndax buñ xamoon duñ def noonu comme digal na leen rek dañoo war a jëfe lim leen digal waaye nag mujj nañ ko jibloo bëgg a def waaye nag sonn nañ ci lool ndax dañoo yëmut ndax dañoo mujj ne kon léegi xaaloo ñu wax ne ko léegi ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hiya comme sa borom bi nee nga dafa wax ne nañ rey aw nag léegi kon wool sa borom bi mu leeral nañu nag wi wan nag la war a doon te fi mu ne wax nañ ne ba mu leen diggalee ne leen rey leen aw nag wuñ jëloon rey ko rek mu baax waaye dañoo jékki di laaj yu bare bari laaj yooyu nag moo leen mujj sonal ndax dañ ne ko ud'u wool la naa ñeen ñu rabbaka sa borom wool ñu sa borom bi nga laajal ñu ko ne ko yu bayyin la naa maa hiya nañu leeralal nag wi wan nag lay doon rey leen aw nag rek baqaratan nga xam ne ko nakiraal waxut wenn nag ñoom nag ñu bëgg nag léegi mbir yi leer ci ñoom ban xeetu nag lay doon qaala mu ne leen innahu moom yàlla mooma di yaqulu mi ngi wax ne innaha nag wi baqaratun aw nag lay doon woo xam ne laa faaridun wala bikurun awaanum bayna dalik kon nag fafaaloo jëf leen maa li nga xam ne tu'maroona ñu ngi leen koy digal mooy leen innahu yaqul yàlla nee na innaha baqaratun laa faaridun sun borom ne leen moom de laa faaridun nag lay doon woo xam ne daal du màggat du dem bañ ne maanaam bàyyi jeexal na am njur wala bikurun nag bu ko waxee mooy du nekk itam nag koo xam ne day tuuti ba mu ëpp nagu tàmbaleeguti am doom du nekk nagu dem ba bàyyee jur du nekk itam nagu tàmbaleeguti jur day diggu doomu rek moo tax mu ne awaanum bayna dalik day ne ci digg bi rek bëgg leen dimbali nag tax mu boole ci nag léegi nag fafa'alu ma tu'marun jëf leen rek nag liñ leen digal pour bëgg leen a wan rek ne laaj yi jëru ko def leen rek liñ leen digal nga xam ne fi na laaj nan no nag wi war a mel tolluwaayu atam ñu wax leen ko loolu doyoon na ngir ñu dem def ko waaye ñoom yemuñ ci dañoo continuer laajaat ne loolu doyut nag yi daa bari nag yu ñuul am na nag yu weex am na kon war na ñoo xam nag wi nan la war a mel ban couleur la yor te loolu dañ ko war a laaj moo tax dañoo wëlbati ko fi mu ne daal di laajaat moo tax mu ne qaalu ud'u lana rabbak
yubayyin lana ma lawnuha déggal loolu qaalu dañu mujj wax ne ko ud'u lana rabbaka léegi wool ñu sa borom bi yubayyin lana ngir mu leeralal ñu ma lawnuha luy melaw nag wi ban couleur la war a yore te loolu mënoon na leen ci bañ a fekk waaye qaala mu ne leen innahu moom yàlla yaqulu mi ngi wax ne innaha nag wi baqaratun nag lay doon woo xam ne safraun day jaune mooy mboq te it faaqi'un lawnuha maanaam bu soon ba ñor da nga dul xam noo koy waxee ci wolof waaye bu doon maanaam lu weexa ma ne da leen a wax ne day nekk lu weex tàll wala bu doon lu xonq nga ne da leen a wax ne dafa xonq curr wala bu dee lu ñuul nga ne leen dafa ñuul kukk xam nga yooyu da nga ko mën a wax waaye jaune nag damaa xamul boo ko bëggee taral noo koy waxee waaw li ma mën a wax rek mooy dafa mboq lool daal kon noonu laa ko mën a wax mooy safrawun faaqi'un lawnuha waaw mooy dëggantaani mboq daal couleur nag yu noonu la war a mel nga xam ne lawnuha couleur bi nee na tasuru day bégloo an-naaziriina way xool ñi nga xam ne nag bu rafet lay doon ci melo woo xam ne ku ko xool sax dañ ciy bég noonu la war a mel te xam nga loolu ñu am ko dana jafe lool ndax nagu jaune moom doo bariwul loo koy gis te loolu lépp nag mën a laaj moo leen ko yóbbee ndax mënoon nañ leen bañ a def ñu xaw a tàmbalee jaaxle nag xam ne loolu moom dana jafe ngir ñu am ko door a tàmbalee bëgg a deltu ginnaaw naa mbir yi dëllant na nag moo tax ñu mujj xaaloo ne ko nag ud'u lanaa rabbak yubayyin lanaa maa hiya wala daal sa borom bi wax dëgg mu wax ñu nag wi nan lay mel ndax innal baqara naka nag wi tashabaha lënt na alaynaa fi noonu te wa inna wér ne na nun insha allah ndéem soom na yàlla la muhtaduna way gindi ko la ñu doon ñu ne ko daal wax dëgg nag waxal sa borom bi nag mu leeral nañu fi ne am nañ ci lënt lool te buñ sañoon gindi ko te bu soobee yàlla fës nañu yéenee gindi ko yonent bi nee na sax buñ waxutoon insha allahu jooju duñ gindi ko mukk yonent bi nee na insha allahu jooju moo leen gindi waaye buñ ko ci boolutoon nee na mën nañoo bañ gindi ko faaw waaye nag biñ jaaxle nañ ne ko léegi daal waxal sa borom bi mu gën ñoo leeralal luy mbirum nag wi dëgg-dëgg ndax daal fi mu ne nag lënt na fi nun te insha allahu fas nañu yéene gindi ko qaalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hiya inna albaqara tashabaha alayna wa inna insha allahu la muhtadun qaala mu ne leen innahu moom yàlla yaqulu mi ngi wax ne innaha nag wi baqaratun nag lay doon woo xam ne la zalulun du nekk nag ku ñu tàggat nga xam ne tusirul ard day bay ci suuf di jeex suuf si di lébëri du ko doon wala tashtal ars itam du nekk nag woo xam ne dañ koy takk seret di roose ay dërëka yu mel noonu moom daal musallamatun nag wu mucc ayib tam lay doon nag wu mucc ayib lay doon du am benn gàkk te itam laa shiyata fiha du am benn gàkk ci melo musallamatun mooy du am gàkk ci yaram du soox du dam du laago laa shiyata fiha nag du am gàkk ci melo mooy day zone boo xam ne dara du ko rax rek ci couleur bi ñu leen wax kon du nekk nag wu ñu tàggat ba muy bay wala muy roose du nekk itam nag wu laago wala moom benn ayib te itam couleur bi day mel nen rek muy zone loolu nag xam nga dana jafe lool ngir ñoom ñu doon léegi kon daal mbir yi leer na nag war a dem nag këng lañ koy wax maanaam daal mbir mi moom leer na fi mu ne li wax nag kenn mënatu cee rek dara ñu ne ko kon nag xaaloo ñu wax ne al aana ji'ta bil xaq al aana fi mu ne nag moom ji'ta bil xaq andil nga ñu dëgg li nga wax ni kenn ñi fi mu ne nii léegi li des kay mooy jim ko wuti ngir am ko waaye sonn nañ ci lool moo tax alxuraan fa ma sabaxuha sax alxuraan dañ ba ne daanaka sax xamuñ koo mën a rey mooy fa sabaxuha waaye wa ma kaadoo yafaaluun laa bëgg a wax maanaam alxuraan dem na ba ne fa sabaxuha maanaam rendi nañ ko mooy am nañ ko ba rey ko waaye wa ma kaadoo yafaaluun xawtut duñu ko def xawtut rek duñu ko def la ko waral mooy xam nga nag wu mel noonu yombut te bañ wëree wër ba sonn kenn ka ñu mujj gis mu am ko ba mu xamee ne luñ yàgg wër la te yittil na leen te sonn nañ ci te jaral na leen lu ne def koo seeral te bañ ko laajee njëg bi lu mu koy jaayee nangu leen wax prix daf ne leen rek laa koy mën a jaayee mooy ma joxe ko ngeen rey ko waaye buñ ko reyee nag der bi nañ ko lal duyal ma ko ba mu fees del ak wurus ci or loolu mooy njëgam te loolu xam nga ne dana bari lool te amuñ pexe loolu lañ ko mujj defal door caa mën a jot
waaye ñoom it leen yàlla waxoon rek bañ noppee ba rey nag bi ba pare bañ jëlee dara lu bokk ca nag wa dóor ko ca ka faatu woon daal di dekk wax ni diw mi moo ma rey door a faatuwaat am na ñu wax ne sax ñaar la tudd ni ñoo ko rey door a faatu muy kooku ñu doon wax kooku nga xam ne doom la ci moom ak keneen loolu suñu borom subhanahu wa taala di junj foofu moo tax mu teg ci wa is qataltum nafsan fa daratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumun wa is qataltum fàttaliku leen ba leen reyee nafsan bakkan fa daratum te ngeen wëndeelante ci jiñtaate fiha ci moom mooy kenn ku ne di ko jiñ moroomam waaye wallahu yàlla moom muxrijun mooy ki génnee mooy aji génne ji maa lépp loo xam ne kuntum nekk ngeen taktumun di ko nëbb yàlla gis ngeen ne loole yàlla rek moom mooy ki leen ko feeñalal nga xam ne noonu bañ ko defee daal di dékk wax ka ko rey moom la naan faqul nadribuhu bi ba'diha kadhalika yuhyi llahu al-mawta faqul naa ñu wax ñun yàlla ne leen idribuhu dóor leen ko bi ba'diha ci lenn nag wi nga xam ne am na ñu naan geen ba am na ñu naan làmmiñ waaye li gën a wóor daal alxuraan moom tuddul citéwul benn cër ca cëri nag wa bi ba'diha rek la wax lenn lu bokk ci nag wi daal bu ngeen ko dóoree moom mu dekki lan lañ ko ci dóor ba tax mu dekki nag am nag wóote am na ñu wax yi cër yi am ñu wax yeneen cër waaye wute googu daanaka amul solo xëy na bu amoon solo alxuraan bu tudd cër ba bu amoon solo yàlla def ko comme dana bi ba'diha daal nañ xam ne lu bokk ci nag wala ñu ko dóor mu dekki suñu borom foofu jaaraf it di leen jàngal dekki rek moo tax mu ne kadhalika noonu rek nag yuhyi llahu la yàlla di dundale al mawta way deeñi wa yurikum te di leen wan ayaatihi mandarga ngëmam la'allakum ndax xañ ne yéen tànqaloon a ngeen xel foofu kat bàyyi leen fi xel ne njàngale mi ngi fi mooy suñu borom kat mi ngi leen ci wan dekki ak fay jëf comme kii deena rey nañ ko ba yéen ñëpp ngeen xam ne deena suñu borom dekkil ko loolu mi ngi leen di wan ne kon moom mooy dundal te itam mooy rey wanoon na leen ko it ci juróom-ñaari fukki nit ñooñu nga xam ne bañ demee ñoo nekkoon dañuy wan yàlla bañ gis ko te suñu borom alagoon leen ñu faatu ñooñu it suñu borom daf leen a dekkiloon ñu xam ko kon ñoom joxoon yi kéemtaan ku ne suñu borom jaar na ci ak ñoom dafa tolloog seeni xol moo dëgër rek te loolu dana ko wax insha allahu taala ci suñ darsi bi ñu jëm buñ di saatee rek gën cee def leeral bu baax a baax